Hello la famille, bégué na len. J'espère que yéen si jam baax way namon na len. Tay nak sen xibar tagat yaram ñu wara waxtane image bi ci gannaaw. May len ma tuti ma ñu wax len ki moy kat. Ki ngeen di gis nak mu ngi tuddu Modulo, ñu gën ko ci xam ci xarañ lo. Juddu ci atum 1985 feulé ci parcelle Assini. Modulo nek mbeur. Ñu ñew un peu ci parcours Modulo. Modulo nak bëré na 25 combats. Ak 21 victoires ak 3 défaites yi nak 2 yi mung ko am ak Ballaguey 2 ben bi mung ko am ak Bombardier ak ben nul ak 0 verdict demb nekkon le 5 novembre 2023 Modulo nak dom beure ki nga xamantene moy Ama Baldé way ñu rappeler que né Modulo 2019 la jël li di couronne roi des arènes waye ci 2019 bob la gejjon beure ba dem tollu na ci juromi at dem mu dom dajé ak Ama Baldé nak liñu gis ci lamb gejj nañ ko gis ampleur bi lamb bi am gejjon nañ ko gis envie bi ñu am pour sétnan lamb gejjon na am donc dem liñu ko may moy digënté Modulo ak Ama Baldé mu nekkon combat bu neex combat bo xamantene da ngay am envie tok setan ko ba fajar mën na ko wax dembu ñu gis benen xar kanam ci jëm ji di Modulo mu ñew mën na ne sax bu fekke def na ay galaj defé wuko ci arène bi gisunu ko galaj mu nekk image bo xamantene da fay jangal nit ñi ñu gëna xam que ne lamb du serigne tou kessé ci nek lamb war nga dem jang beuri war nga jang nu ñuy dooré donc demb nak exemple bi Modulo wané nako ci digënté ak Ama donc mu nek ben leçon bo xamantene ñepp bayyi nañ ci xel demb nak combat bi neexon na té aussi ñu ngi encourager bu baax Ama parce que xalé la mu doom beuré ku ko ëpp expérience lolu mom ñepp xam nañ ko donc ñu ngi féliciter Modulo encore une fois mom fimné ni ba légui mo yoré couronne roi des arènes donc restez connecté ma jox leen information ci walum lambu ci walum football parce que donc bu leen faté ngeen di abonner di like di partager jàngeen